ponk bu am solo boo xam ni mën na ni mooy ponk juróomeel te mooy aj Makka. aj nag ku ko wax da nga wax kàttan, da nga wax ak wér, da nga wax waajtaay yu am solo yoo xam ni doomu aadama yi war na koo waajtaay waaj. aj buñ koy wax ci lislaam mooy alqasd, alxajj bi maanaam alqasd mooy jublu. fan ngay jublu mooy néegub suñu borom bi subhanahu wa taala bi nga xam ne moo nekk ca Kaaba ga, waaye ànd ak ay jëf yoo xamante ne si nit ki aji war na koo taxawee. ndax aj dafa am ay charte, am ay arkaan, am maxduratul xajj, am ay sunan yoo xam ni waras na koo waxtaanee benn par benn. war nañoo ñëw tamit ci anwaaul xajj asalaas, te mooy al ifraad wa al qiraan wa tamattu. al ifraad bu ñu ko waxee mooy aj rek kot moom dong soo paree nga umra. al qiraan nag mooy boole umra ak aj. at tamattu mooy boole tamit aj ak umra ba tey, waaye dafa am rek ay wuute yoo xam ne am nañ ko ci biir yoo xam ne taxu koo am solo lool. yëpp incha allah waras na cee def ay waxtaan ak i faram-pàcce, ndax mooy jamono bi nga xam ne moom lañ nekk. boo demee ci sa tasawuru sixaar rek da nga gis Cheikhul Xadim maanaam wax na fa maanaam ci aj ci tënk yoo xam ne tënk yu am solo la, yoo xam ne mënees na koo gën a yaatalit. aj nag boo demee ci alquran da nga fekk ni yàlla moo wax ni walillahi ala nnaasi xijjul bayt wala xajjul bayt man istataa ilayhi sabila. yàlla farataal na ci nit ñi aj néeg ba, waaye ku ko mën benn yoon ci ak dundam. kon aj Makka farata la, waaye benn yoon. ku dib jullit rek te mën ko te am kàttan gi aj war na ko. moo tax xujjatul widaa aj googu yonent bi mujjee aj tan tilo ko xujjatul widaa, ba mu naan yàlla faratal na ci yéen aj, yàlla faratal na ci yéen aj. am ku ko laaj ni ko ndax at mu ne la, yonent bi tontu ko. mu laajaat ko ne ko afi kulli aam, rasulullah sallallahu alayhi wa sallam tontu ko. mu laajaat ko ba muy ñetti yoon, yonent bi ni ko su ma noppeetee ci mbir noppi leen ci, ndax su ma ni woon waaw mu war leen te su boobaa du ngeen ko mën, te su ngeen koo defut am bàkkaar. daal di wax xadis boobu innama ahlaka alladina min qablikum kasratu sualihim wa ixtilaafihim maa al anbiyaihim. ni maa ngi leen a mooy tandikoloo laaj bu bari, ndax ña leen jiitu woon day dara alagu leen lu dul maanaam laaj bu bari ak di weranteeg seeni yonant. kon aj Makka farata la ku ko mën benn yoon ci sa dund. mën gi nag dafa laaj mënu kàttan, maanaam nga mën ko ci physiquement, li ñuy wax physique, maanaam mën a taxawee ya nga xam ni moom lañ fay laaj. ndax aj moom ku ko wax da nga tudd coono. aj ku ko wax da nga tudd coono, ndax boo nee aj da nga tukki, te tukki rek xam ngeen ni maanaam yonent bi ne qit'atun min al azab, as-safar qit'atun min al azab. tukki rek génn sa kër, génn sa aw nit, génn sa njaboot, dem ci gox boo xamante ne si miinoo ko, waaye bëgg a soppi tërinaay, bëgg a soppi ak dund, loolu rek xam ngeen ni maanaam yombut ci ñu bari. nga jóge fa bëgg a taxawee li ñuy wax amalul xajj, te mooy arkaan yi nga xam ni bi ci njëkk mooy al ihram. ihram nag buñ ko waxee mooy ashuruu fil xajj, maanaam boo demee ba àgg fi nga xam ne fa ngay war a ihraame, te wet gu ne ku fa jóge am na foo war a ihraame. loolu yonent bi leeral na ko hunna la hunna
wa liman ata alayhinna min gayri ahlihinna maanaam ku ne boo jugee Madina am na foo war a ihraame boo jugee wàllu Shaam am na foo war a ihraame boo demee ci téere fiq yi tënkal nañ la ko bu baax a baax a baax kon foofa ngay ihraam boo ihraamee dal di yéene bu fekkee ni du waxtu julli nga dal di julli ñaar rakaa dal di wax labbayka allahumma labbayka ya rabbi labbayka hajjan yéene dugg ci xaj gi tàmbalee def labbayka allahumma labbayka la sharika laka labbayk inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak moom ngay saxoo ba dem ci kaaba gi boo ñëw ci kaaba gi nga def li ñuy wax tawaaful qudum foofu di taxawaay bu am solo moom it te mooy ak tawaaf nga xam ni mooy ñaareelu ruknul hajj tawaaf boo demee ci masaalik da nga gis Cheikhul Xadim nee na bokk na ci barab yi ñuy nangoo ñaan mooy bu sa bët ne tegg ci kaaba gi ci la bokk ak booy jàng suratul an'am ba àgg ci ñaari lafzul jalaala yi waaye li ñu war a waxtaane tey te di ko waxtaane mooy aj gi ak ku ci kaaba gi nga jàkkaarloo moom foofu bala ngaa tàmbalee tawaaf rek bëgg nañ comme na nga defoon ba nga ihraamee maanaam ñaan ndax barab yooyu day barab yu ñaan waaye day barab yu summi ku wat ba set jublu sa borom subhanahu wa taala moo tax ñu bëgg boo nee jàkk kaaba gi rek nga taxaw ñaan loo xam ci àdduna waaye tagg kaaba gi kañ ko allahumma zid lahu tashrifan wa takriman yow yàlla na nga ko dolli ak teraanga na nga ko dolli ak màggaay na nga ko dolli ak tedd nga moom kaaba gi waaye yàlla na nga ma teral yàlla na nga ma màggal yàlla na nga ma dimbali ñaan soo paree nga tàmbalee tawaaf tamit am na ay charte yu bari xam nga ne ku ihram dañoo bëgg ñetti wër yu njëkk yi nga ñukk ko bu baax ndax loolu boo demee ci téere fiq yi danañ wax ne li ko waral mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu jugee madinatul munawwara jóge ci fa mu gàddaayee di ñëwaat Makka waa Makka dañoo nekk di ko yër di ko xool bi muy tawaaf mu ni leen nañ leen génne suñu mbaggum day joor moom la ñu al ittibaa tax ñukk maanaam mooy dox bu dëgër ci ñetti ashwaat yu njëkk yi ba waa Makka xam ni ñun yooyewunu Madina néewuñ fa kattan loolu moom moo waral maanaam doxin boobu bu ko defee ñeneen tawaaf yi ci des nga dox ko dox bu yem rek waaye nag lépp nag juróom-ñaari wër yooyu ngay wër yépp nag buggunu nga gaañ ci doomu aadama bugguñu nga lor ci kenn ndax yonent bi alayhi salaam wax na ni téye na kaaba gi daal di wax ni kaaba gii de li muy foor lor benn jullit wala faat benn jullit moo gën a rëy moo gën a rëy ci yàlla mabb kaaba gi ak li ko wër lépp fa xurmatul mumini ala wa ajal min xurmatil kaabati inda allahi jal yaakaar naa Cheikh Omar Fouti moo wax bay di yooyu fa xurmatul mumini ala wa ajal min xurmatil kaabati inda allahi jal is hadmu zil kaabati wa dunya axaf min qatli muminin bi batilin fa xaf kon moo tax mu la ragalal kon booy wër kaaba gi nga def ndànk bañ a gaañ kenn bañ a lor kenn nit ndax foofa kenn du fa lore waaye bëgg nañu booy wër nga tàmbalee xajarul aswad sa wër bu njëkk booy jeexalit nga jeexale fa loolu sopp nañ ko lool ku tàmbalee xajarul aswad ba noppi jeexale fa lañ tàmbalee wër a wër sooy wër nag da ngay bàyyi labbayka allahumma gi waaye nag di ñaan ak di wax rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasanatan wa qina adaba annar ak di kebetu rek ci ay subhanallah ak loo mën a wax rek ci lu baax nga wax ko sa diggante ak sa borom kañ ko tagg ko ñaan ko soo paree ci wër gi nga dem julli maqaamu ibrahim foofe soo taxawee nga wax ni wattaxizu min maqaami ibrahima musalla nga taxaw fa julli fa ñaar rakka yu oyof rek yoo xamante ni si doo ci lor kenn su fekkee jàppandi na
soo paree foofu nag foofu it nga ñaan fa foofu it ku fa taxaw ba julli ci maqaam Ibrahim te alquran nee na wa man daxalahu kaana aminan yow mi aji boo taxawee foofu na nga ñaan loo mën na nga ko ñaan ndax barabu nangu ñaan la boo demee Ibrahim fa mu taxawoon boo demee tànk yi ba léegi nii moo nga fa man dem naa fa ay yoon waaye ak càggan rek mooy li ma ko gis bariwut waaye teg naa ko sama bët xajarul aswad it boo ko mënee fóon nga fóon ko boo ko mënul boo dikkee ba agsi ba jub ko rek nga tàllale sa loxo daal di fóon continuer dem sa yoon ndax Sayyidatuna Aïcha wax nañ ni fóon na ko ci kaw daaba gum war yor ab bant bu dikkee joxoñ ko nii rek daal di fóon loolu la ko yonent bi digal ndax li ñu bañ rek mooy ko lor kenn ndax nit ñi bu ku ne yaree boppam rek ku ne sàmm boppam rek maanaam raj loo wax dëgg yàlla war naa mën a ñàkk ci lu bare soo paree foofu nag nga war a dem dawi safa ak marwa waaye bala ngaa daw safa ak marwa bul fàtte ne ndoxum zam-zam moo ngi foofu noonu ci maqaamu Ibrahim rek bala ngaa yëg safa ak marwa boo demee nga naan ci safa ak marwa boo demee nga naan ci zam-zam moom it histoire lu gudd la waaye comme que ci aj gi la ñuy wax rek ci la bokk sax waaye guddal la ñuy bañ waaye boo koy naan na nga ca fas loo bëgg rek nga fas ko ca imam Suyuti ñëpp xam nañ ko wax nañ ni xam-xamam bu rëy boobu moom ko jëlee ci ba muy naan zam-zam dajaa fas yàlla ni ko nang ma may xam-xam suñ borom may ko xam-xam bu jombal ñëpp kon booy naan zam-zam na nga fas loo mën ci ñaan nga fas ko ndax yonent bi nee na ñaara ngi nii de amuñu lu ñuy fas lu ñuy faj waaye universel la muy zam-zam ak sortu yaasin li ma quri'a zam-zam li ma shuriba waaye nga jug nag boo noppee foofu ginnaaw bi nga wëree ba def tawaaful ifaada non bi nga wëree ba def tawaaful xudum ba julli ñaar rakkaat ci kaaba gi ci maqaam Ibrahim dem safa ak marwa ngay def boo demee nga tàmbalee safa ndax yonent bi mu dikkee foofu dani abda bi ma bada bihi llah li yàlla tàmbalee laay tàmbalee ndax yàlla bi muy tàmbali dafa wax ne inna safa wal marwata min sha'airillah fa man hajja al bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima moo tax yonent bi ni fi yàlla tàmbalee laay tàmbalee kon safa ngay tàmbalee wër boo demee nga yëg ci kaw doj bi tuuti waaye nga taxaw fa ñaan loo mën ñukkat boo demee ba ci digg bi foofu am na foo war a daw boo demee danañ la ko woon al xaritul axdar dañ koo def kii bu vert boo demee nga ñaan fa boo demee nga daw foofu bu agsee foofu nga ñukk bu baax daw daal di continuer doxaat li ci des ba àgg marwa noonu nga koy jaabantee bu ko defee boo tàmbalee safa marwa ngay jeexale muy juróom-ñaar après nga daal di summi ko nag bu fekkee da ngaa defoon xiran nga daal di watu tuuti rek daal di dem nag xaar yawmu at tarwiya te mooy juróom-ñetti fan mooy yawmu tarwiya nga xaar ko daal di war a dem Muna juga fa dem nag Arafa te alxajju Arafa yàlla nañ ko yàlla fekkaloo ak jàmm ku demee guddi yàlla na nga dem ñii dem yàlla nañ dem ak jàmm dikk ak jàmm fekkoon ci jàmm yàlla na yàlla nangu jaamu yàlla yëpp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh